ana sama gaañ yi demoon naa leen yéen suma xarit yi man gis nga man naar ñii dañ ma gétteen suñ la gisee live rek ñu dee dañoo kool man taluma kool dama ñëw pour waxtaan ak sama xarit yi maa ngi nii de borom bajo gu ŋas gi borom bajo bu màgget gi no tayi TikTok neex na allahu akbar gaaruwaale bi sànni baat te de saan xamante wuñ na ku nekk def defam mbaa li jaamala TikTok lañ wax toog co bala waaye ñeen ñi ndeysaan dama lay yërëm yow nit koo xam ne xamuloo ko xamula ngeen tasi si biir internet gi rek kooku tere laa nelaw waaw sa bajo bu xasaw bi sa bajo bu màgget gi non dafa am ñoo xam ne dañ neex yee man dama dee rii ma ne ndeysaan ami seen dee moo noonu wut ak kenn man rek seen caali ay loo ëpp na bajo bu xeeñ bajo bu xasaw gaadu waaxlante bi lu ko fi jar fii ku nekk sama gi boppa nga booy you know what I'm saying na ku nekk def defam TikTok lañ wax toog bala co fii kenn moomu fi kenn dangay wala ba sooda soo paree nga dem naan sa ndox wala nga dem seben dem tëddi fii kenn moomu fi kenn mbaa lii jaama la yow ni nga amee right jënd sa internet am sa téléphone toog sa néeg lekk be suur di wax say wax nga ne keneen amul right pour mu wax ay waxam waa TikTok tam te leen ma kan moom TikTok sa sama gaañi man de su ma xamoon ko moom TikTok ba foo ne Chinese si ñoo ko moom xale bu ndaw waaw toog rek ndeysaan xalaatam rek tasaare ko ci àddina bi nee nañ leen xapi amut mag amut xaleel waaw na ku nekk def defam baa li jaama la bajo sa bajo gu xeeñ gi sa bajo bu xesaw bi non dafa am ñoo xam ne dañ soona na waawoo lii xanaa nekkaatut kaf ak ree yow bëgguloo nit ki bu ko seetaan gis nga nit ki loo ko bañ foog mu am kenn nit koo xam ne daf koy bëgg rek te yàlla tax dañ waxante di gën waaye yow nga ne bëgguloo nit ki waaye bëgguloo kenn seetaan ko bëgguloo kenn wax affaire am mbaa lii jaamal la waaye ana bajo yi ana kooy yi man daal maa ngi nii man dara safuma man ku ma saaga ndey sax xanaa ma bañ laa gis de waaye su ma la gisee dama laa wax ne yokkal man yooyu safuma waaw gis nga soo amee ndey ju baax sa baay yoroon ko yor bu rafet doo saaga kenn ndey déggu leen ma de waaye nekk fii di saaga rek gaaruwaalente bi na ku nekk def defam man daal jaay naa suma agenda mooy lan bajo yi koy katante gi waaw sama yoon dawu ci waaw lan la waaye xasante be gaaruwaalente bi lu ko fi jar lan moo ko fi jar na ku nekk def defam internet bi yaatu na yow mun nga kañ defal waaye yow nga ne doo def doo bàyyi keneen ki def man mag bu tool di man ne jeeg faaj man jagee caga jankee waali gi caga jankee waali bi caga fii naka oyosis waaw man la de man caga jankee waali caga oyosis maa ngi nii man dara safuma man kuy gaara waale sama yoon dewu ci ba soo oyee suma tur sa dama laa wax de nga yokka dafa yooyu safuma waaw gaaruwaale guddi gaaruwaale bëccëg gaaruwaale guddi gaaruwaale bëccëg bali jaama la TikTok bu yaatu bii Chinese a ko defar de Chinese xale bu ndaw ndeysaan keroog maa ngi ko doon seetaan ñu ngi ko doon interview ñu ne ko yow lan moo tax nga ubbi TikTok mu ne waa xam nga coronavirus bi bu moo door a génn China ñu bari ñoo si soonoon ñi ñaa ngi toog soo moo tax mu xalaat ko rek tasaare ko yow nga nekk ci biir internet gii ami seen nekk ci biir internet gii
nga ni daal yow doo may Ami Seen jaama ah su Ami Seen defee vidéo nga jóg waaw sa bajo bi dafa wow waaw yow màgget nga sama gaañu baalal leen ma de ah waay ñi soona nañ nag mbali jaama la ah lii lan la nii ah internet bi yaatu na de ay waay man de man jaay naa suma agenda bajo man rek ah katan nañ ma guddi katan nañ ma bëccëg ñu ne bu ma ko wax te man musuma ooy turi kenn te saaguma kenn waaw man daal happiness rek waaw kafre enjoy man li ma wax yëpp su nekkee maa ngi ko def yàlla koy seede ku dee ak sa baamel baali jaama la ah fii kana ñu fi moom soo amee doom ñu ne waruloo happy ah TikTok bi ñu ne amul mag amul xale waaw boss lady maa ngi laa nuyu ndaanaan gi waaw keñ yow moom xoola dama kontaan si yow rek ah ak say lombal waaw yow nag dara safu la moo tax nga neex ma defal sa def bul dee tontu xam nga gis nga moto bi nekk ci kanam rek la njee piip waaw bu nekk ci gannaaw kenn du ko piip gaaruwaale guddi ba gaaruwaale bëccëg waaw sa bajo bi dafa wow waaw yow màgget nga te gis nga ñoo gën a stress de gis nga ñuy wax loolu boo leen xoolee ba xool billahi ñoo gën a stress try nañ ba soonam dara wax nañ ba soona dara mbaali jaama la na ku nekk def dafa waay TikTok xale bu ndaw ko ubbi xale bu tuuti waaw Chinese ching chong waaw ko ubbi de waaw tasaare ko nag ne acca nañ leen kaf ree happiness amul mag amul xaleel yow TikTok boo xam ne moomuloo ko moom ma ko nga ne na Ami Seen génn ci TikTok bi na waawoo man caga jànkee waali gi caga oyo siis man dara safuma man kuma saaga sa nga ooma ne ma Ami Seen sa nangam taan ma ne la yokkal saaga yi waaw man gis nga ma man duma saaga kenn man yooyu safuma déedéet mbaali jaama la soo amee doom daal waruloo happy soo nekkee mag waruloo happy hey happiness kenn du ko jënda yaa ko waayo xoolal yaa koy defaral sa bopp nga happy waaw ba pare ñaareel gi balaa maa dee ñu naan waa kana ko jur fan la jógee ñan ay mbokkaam ñan la bokkal man de man seen caali bi maa fi doon toog di leen wax ne diw mooy suma baay diw mooy suma ndey man yooyu taxu maa jóg wax naa leen ko besoona man happiness waaw waxtaan affaire yi ba jokkatante gi raayante gi moccante gi ku ko bugut a dégg daal moom ça va waaw loolu rek la jaru ko gaaruwaale gi yow defal sa def rek man de jaay naa suma agenda bajo rek ak ko yu baax yi moccante gi raayante gi yow su nekkee amuloo kenn ku la moccal sa bajo gi te nga ko dem uti te nga bàyyi nit ñi amuñ sa time kenn amul sa time TikTok bi dafa yaatu waaye saa yu eewoo rek yaa ngi seet waaye diw moom lan ak lan la waxati waaw boss lady moom lan ak lan la defati xaaral ba yow gaaruwaale ko te yow boss lady amul sa time soo jógee si kooku nga ñëw si Ami Seen waaye Ami Seen sa lan ak lan la dugalaat tey xool ko ni ma ko sibee ni ma ko jiipee kanamam bi màgget gi bajom bu wow bi te yow musuloo maa gis musuma laa gis ay mbaali jaama la sonn nañ nag sonn nañ de naa sawo bi daat naa sawo from janke waali oyo siis man may number 1 caga janke waali gi maa ngi nii toog ma dara safuma saagal leen ma sama fu waaw ba pare ñaareel gi mooy soo toogee ba nga def dara nit ñi di la partager sante ko yàlla waaw waaye boo xëy suba di def te kenn faalewu la nga ne dangay mer yow lan ngaa mer te ngaa def sa def waaye gaaruwaali guddi gaaruwaali bëccëg man de man maa noonu wut ak kenn man seen caali gi man balaam doon gën a neex sa nga génn si saaga ma ba ma forox dama lay wax ne nga yokka waaw waaye toog fii di jaay kalaas te yow moom ñun ñoo la tane ñun at least sax xam nga am nañ si luñ jàppa waaw ñun suñ xëyee suba ñu ngee dawali tireen yee boos yi waaw waaye yow su tubaab bi dajale wut fayal la sa néeg
amutee su Ami Seen jógutee liggéeyi Boss Lady demut liggéeyi yow duñ la fayal sa néeg soo ñu xasee duñu saf ñun dañ dee liggéey de ñun ak luñ munti def ci biir internet gii ñun ñafe rek doo ko woo drong kaa maaka saba jee ay ñun yaakaare wuñ ko kenn de ñun suñ doole rek waaw ñun ak lu ñoo munti def ñun dañ dee daan suñ doole de di fay tax si biir dëkk bi balaam doon génn ne tubaab bi ne acca leen génn leen su ko defee nag ñu taalal suñ loxo yi acca de looloo ñu suñ tax waaye yow lu la naxari dafa bari yow lu la naxari dafa bari jugal nga dem liggéey yi te nga bàyyi nit ñi si biir internet gi nit ñi defuñ la dara ñun balaa ñoo def vidéo dañuy liggéey ñaxatooy xepp ba poxotaan yi di xeeñ suñ paree ñu sangu meko bu solu ñëw toog waaw su ko defee nag ñu bégal suñ xol yi loolu xanaa dafa aay waaye yow liggéeyloo guddi liggéeyloo bëccëg yow fekk Ami Seen jóg Boss Lady jóg keneen jóg dem liggéeyi Ami Seen ñu dog ko Boss Lady ñu dog ko keneen ñu dog ko ñu dajale ko fayal la sa néeg yow nga ne nit ñi ngaa xas man xaw ma lu tax xasit dee xaste sama gaañi lu tax xasit di xaste yow ñu war laa xasuñ la nga ne dangay xasaate xam nga toog si internet bi naan maay diw maay nii loolu amul njëriñ ñun loolu taxu ñoo jóg ñun happiness moo ñu tax a jóg waaw happiness rek di daan doole waaw te gis nga képp koo xam ne nag yaa ngee teral say waajur jaruta wax yàlla rek xoolal doy na seede diw dee moom nangam diw dee nangam bajo Ami Seen wax na bajo be am si lan naka la tuddaati sa man jaay naa suma agenda de man agenda bajo laa jaay waaw te man ñi nga xam ne dañ ma daan seetaan démb ci Facebook bi xam nañ ma man nekkul de léegi laa dugga internet de man dama daan lombal di indi ay thème laajte leen ma waaw man xoolal min naa internet gi min naa saaga bàyyil nit ñi te nga dem toppatoo sa soxla te nga jóg nga dem liggéey ndax nga mun a fay tax si dëkk bii waaye yow fayuloo tax saa yow eewoo yaa ngi si nit ñi diw nangam di xasaate di gaarawaale yow kañ bu dee am nga fit kañ tuddal tur rek man de soo ma tuddee dama laa wax ne nga yokk sàgga yi man yooyu safuma man damay liggéeyi de man ñaari liggéey laa dee def waaw damay eewu 4 o'clock dem start 6 o'clock ba 1 ma wàcca waaw dem si suma beneen liggéey bi start boobu 3 o'clock ba 10 o'clock ci guddi ma wàcca léegi nag Saturday Sunday xanaa Ami Seen amul right pour mu toog ne bajoo kooy katante bu ne katanañ ma ñun dañ dee liggéey de ñun ak loo ñu munti waxal ñun xoolal déppenduñ nag ci benn góor ñun ñooy xoolal jéegi 50-50 waaw ñun képp koo xam ne nekk nga ñun yow di nga xam ne com ñoo dëgg ñii nag moom neexut ba neexut waaye jigéen lañ de ñun su góor jigéen ñu jóg waaw soo xëyee nga dem liggéey ñu dem liggéeyi soo wàccee ñu wàcca ñun dañ dee faj buumi gàcce si suuf te duñ ko wax ca kaw waaye lan yow liggéeyuloo yërab yow tubaab yi nga xas ñoo la jox néeg su paree mu dem foraatu waa kana liggéey si weer gi xaaral ma dog fii dog fale ma jox ko ndax mu mun a dem fay néegam bi yow nga ne dangay xaste non sama gaa ji ñee nañu sonn nañ ay waay xol bu bon a bon xol dañ koy bégal waaw gis nga nit ki soo amee jëkkër taxut nga xappi de déedéet happiness yaa ko utal sa boppa waaw happiness yaa ko utal sa boppa yaa ko liggéeyal sa boppa nit ñi dañ sonna fii kenn moomu fi kenn nit ku nekk sa magi boppa nga man nag benn ndey laa am benn baay ñoo ma jur yar ma toppatoo ma waaw comme que man waxi bajo yi maa wax man moom baaxuma ku baax yàlla ko xam xam nga ñeena ñi moom xamuñ kaf de fu mu nekk nii man li maa wax nag yaakaar nañ ñi maa ngi toj dëkk bi te fii mooy Stockholm nag
man su ma doon katante rek doo ñee dañuy amuñ kaf dëkk bi nga xam ne am na ñoo xam ne moomuñ seen làmmiñ yi wax rek lañ dee def te man su may sëy doo leen ko xam su ma sëy doo leen ko xam man maa fi dul toog di leen wax suma private life man loolu taxu maa jóg toog fii naan nangam ak nangam ci biir internet gii yàlla tere balaa caag ma ne kata nañ ma démba waaw diw de moom koyam bi baax na waaw man maa ko wax gaaruwaale leen waaw bàyyil nit ñi amuñ sa time waaw jógal nga dem uti liggéey béegoo yow tamit waali jaama la gaaruwaale guddi gaaruwaale bi ci te yow kenn defu la dara yow nit koo xam ne yaa ngi ba ajak-jak man maa ngi fi saa yoo eewo daal nga ne xaaral ma seesa lan ak lan laa koo wax waaw sa bajogo wow bi waaw màgget nga man ni may màggetee xoolal ak maa neex man rek gis nga nag jigéen bu foyee boppam boo ko ne jàkk waaye yow xoolal danga koy xam si saasi man boot bu set ma dellu xalel man aw ma stress de te caqat-caqatewu ma suma bajo gi man damay def drama rek di wax waaw ñi ma xam nag xam nañ ma maa fi du toog sa di leen leeralal kan mooy Ami Seen wax leen lu leen ne sama fu sam fereñaa waaw man caga jànkee waale bi caga oyosis bi maa ngi nii bajo baa ngi nii wow yow Europe bii lan la leneen la ñoo jooy waaye du bajo ak koy ja sedd gi nekk fii man su ma taxawoon fii di leen kaay leen wooy kaay leen kataba yow bëgguloo ma bu ma seetaan big yaxi ay waay yaxi waay mbaali jaama la boos lee di wax naa dëgg di na nit ñi bàyyi nit ñi fii nit ku nekk sama gi boppa nga fii kenn juru fi kenn yaru fi kenn dundalu fi kenn moomu fi kenn waaw te fii kenn gënu fi kenn ku dee ak sa bàmmeel man de xam naa ne su dee bajo ak koy moo tax ñu dugal ma safara xanaa neex waaw këñ su ko defee koy yi di ma fel-felaale nii may sànni ku di bajantu man rek waaye yow gëtte ne soof bari problème am stress sa biir néeg nga ne bëgguloo kenn ku happy ñun dañ dee liggéey de ñun rek ñun mun nga ñoo waxal lu nekk waaye lan ñii nga xam ne liggéeyuñ ñii nga xam ne nii góor yi lañ dee mbaraan déedéet hay ñun dañ dee ñafe waaw fu góor mun a takkee ndigaam rek ñun mun nañoo takka suñ digga ñun xoolal ñun nekkuñ fi di jéem a wodewu waaw waaye bu dee teraanga rek ñu ngi si suuf ñu di ko def ne pat waaw bu dee teral ndey teral baay teral ay mbokka ñun ñu ngi koy def si suuf ne pat waaw ku ñu gis si biir internet bi na nga fone daal ñii moom amuñ fula amuñ fayda ak ñoo am responsibility ñun rek gis nga wax baaxut te nekkul ne yëpp ngaa wax social media yow ñi ñoo xam ne saagante nañ xasante nañ saaga ba ñëpp xamee la saaga ba léegi yow yaa ngi ci loolu ciiñal beeg ciiñal yow tamit yow yaa soxla koy waaye du ñun ñun koy yi dañuy fel-felaale nii waaw Ami Seen di taana waa tey ban la sax bu gàtt bi wala bu ñuul gi wala bu gudda gi wala ñaambi gi wala carotte gi man rek man dara safuma man koy xoole dañ may fel-felaale nii na ma Ami ñamuloo ma de depuis barki dimba waaw tey nag mooy suma toon su dee wax yi maa wax mooy toj seen xol yi di ngeen dee suma yoon newu ci waaw man koy dañ may fel-felaale nii waaw na ma man la tey xoolal man maa aaye ma ne déedéet yow katoon naa la dimba di waaw yow moom aayewuloo tey robal nii waaw yow kaay yow borom ñaam bi bu gàtta gi xam nga yéen xamu leen drama dafa am ñoo xam ne xamuñ fo xamuñ kaf xamuñ ko ñoom daal dañ foog ne seen stress daal mooy suñ stress ñun amuñ stress de ñun rek Europe bi nga xam ne mashallah tabarakallah soo fi nekkee nga am sa kayit feebaruloo dara jotu la demal nga dem uti liggéey ndax nga mun a fay taxe si biir dëkk bii waaye yow nga ñëw liggéeyuloo defuloo dara yow tubaab bi moom ñoom ñooy seet ndax diw ak diw liggéey nañ su ko defee mu coppati fii coppati fale jox la
soo paree nag nga ne ñun ngaa xas te ñun suñ jógutee ñu dem liggéeyi yow sa néeg boobu noonu duñ ko fay kon yow ñaanal ñu gudda fan ak wérgu yaram ndax ñun ñuy mun a jóg di dem liggéey ñëw ñuy dog xaalis bi di la ko jox xam dana xamuloo ne ñun dañ dee génne asaka waaw yow yaa ñoo le ñun sarax bi yëpp yow lañ koo jox di yow da nga mun a xas nit man xaw ma lu tax xasit dee xaste nuyu naa leen sama gaañi maa ngi wajajaja rek yéen ñëpp laa nuyu bàyyi ma kenn su ma limee juum waaye ana Mariama ceeb bu sew sama doom googu rek ay waay karoot ceeb bu sew la mun a xaste mun a saaga yow defal leneen waaw su dee gaaruwaale moom moo la tax a jóg mun ngaa wane ne ok lii mooy suma page waaw gaaruwaale moo ma tax a jóg nit ñi xam loolu waaw jaama ne ñooy waaw bu dee feeca la ñëwal nga ne dama dee def happiness nit ñi xam waaye yow du happiness du dara ku def vidéo yaa ngaa déglu vidéo ba lan ak lan la waxati su ko defee nga nekk foofu di seppi mel ni kuy seppi ko boobu la ka yow kana kan nga fi gën kan mbaali jaama la may leen ñu jaama waaw àdduna bi jeex na léegi na ku nekk bégal xolam ku dee ak sa bàmmeel man de xam naa ne su fekkee bajo yi maa wax ak kooyeeg yooyu loolu moo maa toppa si suma bàmmeel kon xam naa ne bàmmeel boobu nag dina saf sapa sa waa su ko defee kooy yi di ma fel-felaale nii may bajantu waaw kooy yi di ma fel-felaale nii ma naa ay waay kooy yi may leen ma nag tey moom bëgg maa katante may leen ma waaw tey dama bëgg a res lan la kenn demangut allahira be wazaab nit waaw te yow soo paree nga tëj dëkk bi soo paree ngay won nit ñi ne fii ku baax yàllaa ko xam bu ñu kenn rey may leen ñu jaama bàyyi leen nit ñi fii nit ku nekk am nga sa ndey am nga sa baay te su famille bu baax nga jógee waaw waaye man seen caali mii maa fi dul toog di leen waxal suma life waaw yéen daal boo leen génn seen ngeen wax ami seen su boobaa dinaa wax waaye nit ñoo xam ne yow benn façon bi rek lañ la xamee ceeñal te nga happy fii juruloo fi kenn te TikTok kenn moomu ko benn xale bu ndaw a ko ubbi xale bu tuuti waaw dinding bereng waaw ndeysaan keroog maa ngi ko seetaan ma dama kontaan ñu ne ko lan moo tax nga ubbi TikTok mu ne waa coronavirus bi dafa bari woon China ku nekkaa ngi stress soo moom dafa xalaat rek mu daal di ko ubbi tasaare ko waaw na ku nekk defam amut xaleel amut mag yow internet gii nii yow da nga mun a génnee màgget yi nekk ci biir internet gii te man xam nga lan moo ma jaaxal moom mu ne xale bu ndaw waaw waaye xale boo xam ne dem nga ba ñëw man de xale lu ma ci xam mooy doo xam góor doo jur doom waaw kooku moom mooy xaleel waaw waaye lan xale boo xam ne suku aayaana ba soona katante ba soona kooku su ma xasee dina ma saf tudal tur loolu moo gën sa xol baa ngee buruj baraj rek ba jaama may leen ñu jaama TikTok la tok loolu la xanaa déggu leen tur gi TikTok waaw took waaw bul saaga kenn waxal say wax ku la mun a seetaan la jeex na tak fii kenn moomu fi kenn may leen ñu jaama ba jaama man de man maa jommi nit ñoo xam ne seen xol yi dañoo bon ñeen nañi aka ñoo soxor yow daal kontaanuloo waaye bëgguloo gis kenn ku kontaan man dama kontaan de man laa ilaha illallah man seen caali mi rek man dara safuma man ku may saaga ndey sa dama laa wax ne nga yokka saaga yi waaw man ku may saaga ndey ma ne la yokkal saaga xoolal yokkal saaga yi waaw ku sa ndey seyal sa baay doo tiim doomi jaam xam nga di ko saaga ndey waaw waaye lan bu leen ñu gétten bu leen ñu sonal ba jaama yow amuloo benn life yow tey su tubaab bi waxee ne acca la ñi ñuul yëpp ñibbi ñun de ñun suñoo dem fayeeku tax yow doo fa taxaw de yow ca gannaaw lañ laa sànni ca gannaaw waaw ñuy jéem a seet coins yi wala nag lan lañ laa dogalee ticket pour nga ñibbi
waaw waaye ñun ñi nga xam ne liggéey nañoo liggéey ba nurootuñ nit daw ba sonna nga bëgg a ñoo rey ak wax ju bari gaaruwaale guddi gaaruwaale safet tuddal tur loolu rek la bu dee gaynde ga kañ nga tudda tur waaw bu dee ami seen la nga ne ami seen caga bu bon bi waaw sa bajo gi wow bi màggat bi su ko defee ñi xam waaw waaye soo ñëwee di gaaruwaale rek ca lalla mu nekk ta sama teyta ako toronto te ya teten kum la ay man di manga la ka sose te man deguma sose sama teyta toronto ko ateten kum la foog naa noonu lañ ko dee waxee de dimbale leen ma waaw kañ làkk naa fi soose man bu ma kenn rey sama fu sam fere ñaa waaw man caga janke waale bi caga oyosis bi maa ngi ni man dara safuma saggal leen ma waaw moto bi nekk ci kanam rek lañ dee piip waaye bu nekk ci gannaaw kenn du ko piip yow de su nekkee nii nga su dee yow nii nga toppee nit ñi waxal wax nga wax ba wow sama teyta toronto ko ate tenkum la foog naa noonu lañ ko dee waxee de musu koyo saa booro man la waaw ba jógee jar maa ko wax waaw maa ko wax bu ñu kenn rey waaw si jamono internet lañ nekk happiness jal bi jalaañoo ñebbe waaw bajo baa ngi ni di jal bi jalaañoo bos lee di da ngay ree rek man dama soona si ñii gis nga ñii soo leen toppee du baax soo leen toppee du baax defal sa def rek waaw defal sa def seen xol yi ñooy xasen di buruj baraj lan la yéen kan ngeen fi moom kan ngeen fi jur kan ngeen fi dundal kan ngeen fi yar yaru leen fi kenn moomu leen fi kenn juru leen fi kenn waaw dox daje la rek ci biir internet gi kese sama teyta toronto ko ate tenkum la waaw musu ko yo saa booro waaw keñ waaye gaaruwaale suba gaaruwaale bëccëg mbaa jaama mariama ñi ñoo sonna lan la tiktok talk lool la yow su nekkee mënuloo toog kañ nga noppi lan la bajom bu wow bi màgget gi man de man xoolal man ni may màggetee neex na ma man rek man su ma neexee ma nekk jéegi jànkeewaali waaw su ma neexee ma nekk xale bu ndaw yàlla ma bindee nii waaw te xoolal ami seen xam nga ban size la dee sol medium wala X déggu leen ma de man medium S loolu rek laa dee sol de léegi yéen lan ngeen bugga pour ma dem sol 40 duma ko defal kenn ma sol jean ba mel ni caaya si suma kaw loolu duma ko defal kenn waaw yaram bi daal saay sam rek laa koy utal ma ne ko nuy ñàpp waaw bu dee loolu moo tax ngeen di wax ne màgget laa sabajo bi dafa wow yow da nga màgget yow caaga nga ay bàkkaar googu bàkkaar boobu mënuloo ko julli de après soo paree nga ni danga dem di wax allahu akbar ngay saaga nit ñi di leen gaaruwaale di leen ooye caga soo paree nga dem jàppa julli yow nga foog ne yàlla di la nangul sa julli yow bàkkaar boobu noonu yàlla mu ngi la ko tegal boor sayit waaw saa yoo ñu saagee xas ñu ooye ñu ay tur yàlla mu ngi la ombal bàkkaar googu tegal la ko fa fekk ooyuloo Mariama ooyuloo bosle di ak keneen ne leen baalal leen ma bàkkaar googu noonu bébé ngaa dee mu ngi foofu tege may leen ñu jaama lan la waaw weeri koor baa ngee ñëw nag yàlla nañ ko fekkee te tal ko fu mu nekk nii damay bàyyangu waxi bajo ak kooy waaw ndax weer bu sell la yàlla nañ ko fekkee te tal ko waaw ñu commencé ko bismillahi rahmani rahim jekkale ko si alhamdulillahi rabbil alamin waaw waaye man daal maa ngi nii ku ma bugg a saaga génn sil nga saaga ma loolu amul benn problème waaw man ku ma bugg a saaga génn sil nga saaga ma amul benn problème lan la yow mënuloo xëy suba di saaga ñi soo paree nga dem jàppa julli loolu moom mooy lan yow ñi lan ak lan lañ la def sax lan lañ la def yow nit koo xam ne xamuloo ko guddi xamuloo ko bëccëg musuloo am ak moom contact lu dul TikTok moo leen boole wala Facebook wala Instagram
yow nga ne bëgguloo gis kooku te yow kooku su defee vidéo nga dem yundu ko naan xool leen ko caga bi màgget bi bajom bu wow bi man suba bajo bi de su wowoon waaye yéen kay de ma wax leen dama leen di laaj bajo bu wow am na bajo bu wow am na loolu laay laajte fan la bajo bu wow nekk sa si yaram bi nit bajo gi nga xam ne masala tabarakallah copparite baa ngi nii xaaral ba yundu ko sax suku aya bajo baa ngi nii rafet di jal bi jalaañoo bi rek suko sa waay jàppe nag bi di ko mucca baaraam ko aka di yaale sama tey ta toronto ka ate tenkum la waaw kañ bajo baa ngi nii di sign bi su ma ko ubbilee saa waay rek danga gis nag su demee bay daado nga de bu daan ba de bi xanaa daanu golo la aywa daw samba man dara safu ma reetaan leen li waay xam ngeen ne daanu golo dafa am daanu golo yéena saay daa saawaay di daanu rek ma dégg mu naan déedéet boo foog naa beneen bi la foog naa bu bukki bi la de waaw amoon na boo xam ne daf doon wax di wax comme affaire yi bukki yooyu noonu ba ne ko bii nag moom mooy ban mu ne ma waay ba jógee saf ma ne ay waay daanu moo neex ko buggut a dégg daal laalante xabal de duñ la dee laal waaye gis nga buñ la laalee ba nga daanu di nga xam fi may waxee daanu rek daanu dafa neex waaw man nag dama dee laa ka séeréer waaw man xay danga dégg ma ne wayoo fela ay waay ma yi le waay ay wa keke fela de ma yaam waay su ko defee moom mu daan ma ne ay waay daanu moo ne seen xol yi dinañ toj de yéen ñi nga xam ne yéen a maa saaga ñooñu laay waxal waaw seen xol yaa ngi buruj baraj maa ko wax daanu rek yow su nekkee dañ la gija suku aya ka ñu wax ko xam nga ñàkk am suku aya def day tàngal xol moo tax na nga toppa nit ñi rek di leen saaga waaye buñ la katee nga daanu doo nekk fii di saaga nit ñi waaw waaye soo eeyoo suba rek amuloo koy rek nga ne xaaral ma dem ca TikTok ba waaw seetaan boo sileedi seetaan Mariama seetaan Hadi seetaan Fatou seetaan Kale seetaan Ami Seen su ma paree ba ñëw saaga leen saaga ñun loolu safuñu ñun xoolal ñun dañ dee daanu danga dégg mu ne mu ne ay waay daanu moo neex man barki démb dama daanu ba demee boor saa waay jàppa copparité bi rek ne di ko bàyyi ma ne ko ay bébé baalal ma nag copparité bi lifin na de soo nan de mu ne ma ni defal nii bang sa bajo gi si boppaama saf bii bajo bi saf na de ami ma ne ko sa koy gaa ko daaka ñun xoolal ñun koy yi dañu dee fel-felaaleel lii soo bëggee sa ban ma may la amu problème ndax fu mu nekk nii lu ma ci am saakoo kees la soo bëggee ma paas la benn bu baax waaw ñaam bi bu gàtta beeg bu gudda bi ak bu ndaw gi xam nga am na dafa am ko yu ndaw yoo xam ne dañ dee xam Johnson yi ruxa-ruxaat yi loolu la bu ñu kenn rey ñun dañ dee daanu moo tax nag ñu xappi ñun dañ ñu dee kata ñuy xappi waaw waaye yow katuñ la guddi katuñ la bëccëg sa xol baa ngi tànga yaa ngi mer mbaa jaama te nga dem uti suku aaya wala nga ñëw ma jox la beena man mi nga xam ne koo yi dañ may fel-felaale nii di ma rekke ju dangay ñàkk jom rek di nga xam ne maa la gën a ñàkk jom man rek waaw weeri koor baa ngee ñëw nag waaw dañ leen ko sellal ñu woor ci jàmm insha allahu rabbi waaw bégal xol yi waaw loolu rek la bu ñu kenn rey waaw kay su ko defee nag nga daal di sol sa bodaayis noonu fel-felaale ku nii waaw yaram bi rafet xees pecc bajo gi di saayin waaye yow te gis na kaay lee ma wax leen de gis nga nit koo xam ne jagut moo fi dee gën a mun a xaste maa leen ko wax noo seetlu leen rek ñiy saaga nii yëpp di waja di gaaruwaale nit ñi ñoo seet leen rek jaguñ guddi jaguñ bëccëg ñu ngi am naxar amuñ kooy amuñ dara mbaa jaama lan la
ah yow mënuloo wax ba nit ki bàyyi lu moo def te nga noppaleku ah man su ma neexee ma bàyyi waaw waaye sa waxi mese yi ak sa waxi kasaw yi taxut ami seen bàyyi de bàyyi ma you know xaw ma ndax man ngaa waxal xaw ma waaw waaye waxi bajoo xooy daal dinaa ko wax bu dee bugguloo koo dégg daal bu ma seetaan sama fu sam fere ñaa waaw man caga janke waale gi caga oyo siis maa ngi nii man dafa sapuma moo tax suma xol nee ah waaye toppa ñi rek di leen saaga di leen gaxaru waale yow lan la lu xew ah te yow musuloo maa gis man musuma laa gis te nga def sa def ah te nga def sa def man dama jaay suma agenda de agenda bajo waaw kañ waaw man ooyuma turi kenn saaguma kenn ndey tasuma sey jaambur liggéeyuma doomi jaambur lekkuma xaalis jaambur maa ngi toppatoo suma soxla loolu rek santa yàlla la waaw kañ waaw di liggéey nag di fay tax fii si biir dëkk bii waaye yow liggéeyuloo guddi liggéeyuloo bëccëg ah yow balaa ngaa cop foog ñu dem dogat si ñi dee liggéey ah ñëw jox la ne la am moo tax gisuloo ñun boor bu sex wala weer bu nekk ñu génnee sarax lan la ah suma doom bi sax agsi na hey caat xooli yaayam waaw keñ waaw sama gaañi xaama ñëw bàyyi leen nag sama présence bi ñëw na waaw li ma wax nag man maa ko wax képp koo xam ne daal naxari la daal nga génn si saaga ba suba man sama fu sam fere ñaa li ma wax ni pare naa ca waaw man damay daanu moo tax ma xappi waaw man damay daanu de man dañ may kata may daanu di yuxu di saliru di yéeg lan mooy góor lan mooy bànneex waaw lan mooy bajo lan mooy kooy lan mooy katante waaw loolu moom saa yoo ko amee doo nekk fii di mer di saaga nit ñi waaw ah lan la ngeen jéggal ma nag suma xarit yi sama soppe yi nga xam ne daal da ngeen bëgg a ami seen rek ndeysaan maa ngi leen di nuyu di leen jéggalu nag xam nga yenn saa yi moom mooy loolu dangay nekk di daw ñu naan diw dee moom akamaa ragal diw moom maa ngi xaar rek bem cross suma line dinaa ko wax njuka maami cox man boo ma waxee njuka maami cox ma ne la njuka maami forox loolu rek la waaw boo ma waxee njuka maami cox ma ne la njuka maami forox fii nit ku nekk mun a wax waaye yëfi teesanteeg yëfi saagante ñun loolu taxu ñoo jóg de ñun happiness moo ñu tax a jóg waaw happiness rek di jal bi jalaa ñoo ñebbe waaw man caga jankee waale gi caga oyosis bi man de looloo ma tax a jóg ak ñeneen waaye yow nag comme que yow gaaruwaale moo la tax a jóg ak saaga nit ñi continuel ci loolu yow sa xol neexut sa xol su neexee ah yow doo tiim nit nga ne kooku ngaa saaga kooku ngaa tànc te yow kooku defu la dara lan la waxi bajo maa ko wax te man saaguma kenn ooyuma turi kenn waaw bu dee li ma wax nag daf la naxare xoolal rombal samay vidéo bu ko sa xool rombal ah waaye yow saa yu ma waxee rek nga génn si sa bajo gi caga bu màgget bi sa caga bu sa bajo bu wow bi caga bu màgget bi sa bajo bu wow bi caga bu màgget bi gis nga ni nga amee sañ-sañ di gaaruwaale di wax say wax noonu la keneen amee sañ-sañ ah di wax ay waxam lan la man suma bajo gi su woowee yow dañ ci xam dara ah bajo bii nga xam ne coppariti baa ngi nee ne faangaaral ah man suñ may teg loxo rek may daanu man suñ may teg loxo rek xoolal bajo gi tooy na loolu mooy jigéen waaw yow bu dee abuloo ko demal nga dem uti ko te nga may ñu jaama waaw TikTok lañ wax toog moomuloo ko yow de xam naa ne soo moomoon TikTok bii ami seen nga njëkkaa faxas ak ñeneen waaye yàlla baax na ko moomu tee moomuloo ko cay ni sa ko moom xale bu ndaw sax waaw bu ndaw waaw moom moo ko ubbi nii mu ne fol leen kaf leen reetaan leen waaw nit ku nekk daal defal sa def loolu la wax xale bu ndaw yow koo xam ne sa man xoolal mun naa koo jur te yow it mun nga koo jur kooku moom moo ko ubbi de xale bu ndaw tasaare ko nii ci àddina bi waaw ma moom suma téléphone moom suma internet ubbi
waaw ah waaye lan la nga naan na màgget yi génn ci biir TikTok bi ana yow yaa moom TikTok bi wala yow yaa ñu dee fayal internet ah lan la yow de soo moomoon TikTok bi maa si ñoom ami seeni moom di kon faxas nga leen bu yaaga waaye sant yàlla ba nga ko moomu tee yow defal sa def waaye ñaan naa la ñaan naa la ngir yàlla sama teyta Toronto ko ate tenkum la lan la TikTok ateyta sam waaye ñàkk a dégg laa ko baaxut waaye loo leen wax nag dégg naa ko de waaye man wax ji moom TikTok sama teyta Toronto ko ate tenkum la waaw noonu laa ko mun a waxee daal waaw lan la ba jaama anyway maa ngi leen di nuyu di leen sant waaw taaye nag dinaa gi jëdegal vidéo de weeru koor baa ngee ñëw waaw ñu bàyyee ngom yooyu waxi bajo yeeg waxi katante gi nañ ko bàyyee ngom noonu ñu indi yeneen man rek xanaa yéen xam-xamu leen ma gis nga ba ma nekkee ca Facebook ba fecca naa fa def naa fa ay tem di lumbal waaw ba ma fa nekkee nag ma xam ne suma time jeex na ma dem waaw ba ma gisee TikTok tam ma duga waaw ma daal di fecca tuuti fecca waaw after nag si laa ñëw si waxi bajo yeeg yooyu waaye yow yaa ngi ci benn place gi rek si benn place gi gis nga soo nekkee si dara te nga xam ne doxul da ngay bàyyi loolu nga dem seeti leneen loolu moom mooy àddina waaw te nit ku nekk nag bugga ngaa dem ci kaw waaw waaye nga nekk ci benn place gi rek lan la ba jaama te yéen xamu leen ma de gis nga mun naa jékki-jékki ni rek ma génn TikTok si saasi di xaar beneen application su ñëwee nag ma ñëwaat ak suma yeneen feem man maay ami feem man rek yéen de di ngeen dee suba ngoon ami seen caga bi ami seen sabajo gi wow bi ami seen màgget gi man ni maa màggetee neex na ma comme que yow yaay xale bu ndaw bi te yow soo taxawee man ma taxaw ñi wax ne xanaa kii moom yow yaa ko jur lan la lu xew sama teyta Toronto ko ate tenkum la may leen ñu jàmma fii kenn juru fi kenn moomu fi kenn nit ku nekk am nga ndey am nga sa baay te su famille bu baax nga jógee waaye gaaruwaale guddi gaaruwaale bëccëg yow kay soo xam ne dangay gaaruwaale tuddal tuur dafa simple waaw tuddal tuur rek ñi xam ne kii kat mu ngi wax ak diw mu jeex waaye yow soo ñëwee na yow daaxuloo fi kenn wax ñun gis nga ñun saaga ndey aka ba mu da saaga ndey nag waaye duma ko def ever because man suma tiimee sa yaay di la di ko saaga yow bàkkaar boobu yëpp man dama ko mun a juli fii foog ma oo sa yaay ne ko diw hello yow yaay diw nga ne ma waa ma ne man de dama la doon oo di la wax ne nga baalal ma kooku ne ma waa lu xew ma ne sa doom bi laa joteel de joteel xanaa yow fan nga nekk ma ne maa ngi béréb sàngam waaye kooku nga béréb sàngam di yéen naka ngeen jotee ma ne internet TikTok lanay TikTok ma ne waa xam nga rek yaa booy billaay saytaane la woon maa ngi jégalu man de saaga yi ma saaga duma la ko jégal su boobaa nag man naka laay def moo tax man duma dee saaga nit ndey duma dee saaga nit baay déedéet man boo ma saaga ma amul problème waaw boo ma saaga ooyee ma caga bi bandi bi wayu bi màgget bi caga boo amul problème waaye man ma tiim sa yaay naan kooku lay budil ndey auzu billahi mina saytaane rajim waaye su fekkee kooku dundut nag yow bàkkaar boobu moom dañ ma koy takkal noonu rek ci mbuus tegal ma ko fa su ma deeyee nag yàlla ne ma acakaay te du yow yaa doon saaga yaay jàmbur gi aca taxawal nii lu xew su ko defee ma naan waaw xam nga jamono boobu noonu TikTok a xewoon xam nga rek saytaane la woon man ma mer ma saaga ko yëfi ñàkk fayda yooyu noonu yéen di ngeen tax dinaa génn si fii di saaga yaay jàmbur because of lan internet TikTok lii nga xam ne time la lii time la de waaw moo tax ma duma dee saaga nit ndey wala baay never duma ko defal kenn waaw su ko defee bàkkaar boobu nekk si suma boppa bi léeg-léeg ma ne wooy suma boppa baa ngee métti ndeke bàkkaar gi moom mooy balance noonu wala xam nga rek ma nekk ci leneen ba ne wooy suma yaram bi fekk bàkkaar googu moo nekk si suma yaram
te fekk ooyu ma sa yaay jéggalu ko raamal ko bàkkaar boobu du musa wàcca si suma boppa bi moo tax gis nga tuumal nit saaga ko ndey xas ko baaxut yoo ko sa boppa bàkkaar rek ba pare yow soo pare nga ne dangaa dem julli yow nga foo ne bàkkaar boobu moom yàlla daf koy génnee noonu rek déedéet bàkkaar boobu mu ngi toog di la xaar fekk ooyuloo ma ne ma Ami Seen baalal ma aha man maa la waxal lii su boobaa nag yàlla teggi bàkkaar googu sànni ko fale ne waa léegi jeex na waaw waaye lan lan la sama tey ta sorontoo ko ate tenkum la nañ leen tenkum waay TikTok la waaw TikTok talk yes you know what I'm saying toko na waaw man de man xoolal wax leen lu leen neex sama fu sam fere ñaa déggu leen ma de yéen ñi nga xam ne yéen a ma saaga sama fu sam fere ñaa soo moo tax gis nga saaga baaxul de tuumal doomi Aadama te ku defu la dara nga tuumal ko ba pare di jaay sañ suñu ñi waxee nga ne dangaa dem jàppa julli te yow bàkkaar googu toog di la xaar naan xay bàyyi leen ko rek kii de moom xaaral rek kii daal moom maa ngi seet naka laa koo saagee kii maa ngi laajte affaire am waaw xaw ma ndax Gambian la xaw ma ndax Sénégalais la waaye xaar leen rek maa ngi laajte affaire am yow comme que yow am nga jot nga ne Ami Seen affaire am ngaa kisi yow te ngaa ñëw ci man ma wax la man may kan su ko defee nag soo génn see di ma saaga nga bañ a juum comme que yow am man de man su ma fi naree toog ba de doomi jàmbur laay kisi ngir lan TikTok la ilaha illallah kon de Ami Seen moom am na time su ma fi naree toog di yónnee nit nataal naan laajte leen ma ko ndax foofu la juddoo wala foofu la yaroo xaaral ma ñëw saaga ko caga bi waaw yow mi nga xam ne nii yow mi nga soo paree nag nga dem taxaw de allahu akbar bismillahi rahmani rahim no ñeena ñi aka ñoo dëgër fit saaga nit baaxut nañ leen bàyyi di tuumal doomi Aadama nañ leen bàyyi di sosal doomi Aadama nañ leen bàyyi di tànca doomi jàmbur yi nañ leen bàyyi di xasaate nañ leen bàyyi di xasaate fii ku baax yàllaa ko xam ku bonit yàllaa ko xam te ma dee wax ne kenn bonut man dama dee kaf rek wallahi la azim waaye Ami Seen moo fi dul toog di leen leeral kan mooy Ami Seen man tey su doon ne Oprah moom moo ma oo Amerika boobu moom dinaa doon ràccu waaw ma wax ko suma jaar-jaar yépp waaw su ma ko waxee suma jaar-jaar lum bon balaa ma faa jógee dina ma dànqal tuuti ne ma am demal nga dem giixal sa xol waaye lan internet gii Ami Seen ñëw waaw diw moom moo ma jur diw mooy suma baay diw laa bokkal suma lifin maama reyoon gaynde ga suma maama daan xare man yooyu def ma saf yow balaa ma toog fii di baakoo ne suma maama daan xare xaaral Ami Seen mu dem xare ji loolu moom may àddina kooku liggéey na liggéeyam de waaw kon nag na Ami Seen liggéeyam mbaa jaama bàyyi leen nit ñi wax nañoo wax ba sonna bugguloo ma kañ bu ma seetaan yes rombal nga dem toppatoo sa soxla man xamuma la man xoolal su ma la xamee sax du ma la def noonu waxaatuma la koo xam ne man musuma koo gis du dul ci biir internet gii TikTok loolu rek dafa jar ñu nekk fii di noonoo di xasante di xam nga di yaaxante der lu yow lan ak lan nga ma xamal lan yow xamaluloo ma dara te man tam xamaluma la dara man su ma génn si fii sa di la lifin xas amin maa ngi laa sosal te sos baaxut yow it soo génn see nga ne man ngaa xas yaa ngi maa sosal man boo ma xamee sax mënuloo ma xas waxatuma la koo xam ne ndax xamuma ko guddi xamuma ko bëccëg du dul lan internet TikTok da waaw anyway yàlla nañ fanaan ak jaama ewu keena waaw yàlla nañu yàlla jéggal te jéggal ñëpp yàlla tàppe xol yi
daaxal ñu saytaane waaw musal ñu nag ci noonu ñu dee fexeel ami seen man dama leen amel xol bu sedd man rek man xoolal jéggal naa leen yéen ñëpp laa jéggal yéen ñëpp képp koo xam ne yaa ngi wax ci ami seen lu bon jéggal naa la rek te yàlla tax waaw xaaral ma wàññeengum bàkkaar yooyu because bàkkaar boobu xam naa yàlla moom far na ko boobu moom nekkaatu si seen yaram boobu yàlla teggi na ko tey jéggal naa leen boo leen xëyaatee suba nag ngeen di wax ci seenoo beneen bàkkaar a ngee ñëw de si seen boppa yi man duma dee mer boy man suma xol dafa neex man rek good night nuyu naa leen yéen ñëpp ok jërë ngeen jëf waay kontaan naa ci yéen yal na yàlla yokk a gudda fan bi ak wér gu yaram bi yàlla jéggal ñu te jéggal ñëpp